votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. merci beaucoup àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziaré ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey ñu ngi ci conseil économique social et environnemental la ànd ci ak mouvement bu mag bi muy MOUSIFCA, mouvement pour l'unité et la solidarité internationale ki ko jiite muy la grande coordinatrice madame Fama Kébé jàmbaaru fàkk tëdd nekk ci États-Unis d'Amérique tey nag mu jëkkati parrainage mi indil ko ki nga xamante ni mooy gaynde son excellence le président de la République muy monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, un homme respectable, un homme crédible, grande dajale li nga xamante ne mooy parrainage bu toll ci 2330 parrain war ko jébal ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo ci Benno Booloo Bëggante nga xam ne moom daf ne parrainage citoyen ci loolu la ñu wax nga xam ne ñi pare na ëllëg ñu mën a taxaw valider li nga xamante ni mooy candidature Amadou Ba au soir du 25 février 2024 xam naa léegi rek ñu dugg ci moo wal leen délégation bi nga xam ne tey ñoom ñoo teew fii nii jàmbaaru fàkk te di jógee fu nekk gis nga ndaanaan yaa ngi noonu tey nekk fii nga xamante ni mooy conseil économique social et environnemental la ñuy jógee fu nekk ñuy jógee ba Ziguinchor suñu yaay ji moom dañu koy jox kaddu ndax yaay booy bi ku xam ko mu présenté wu mu nekk Adja Ami War àdduna wërngal këpp ñu ngi lay déglu ci solo bés bi lan moo waral déplacement bi ba tey nga yegg si fii nii. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulilah ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu Fama coordinatrice Amérique borom 52 états yi bëgg ñëpp président Macky Sall ba ku président topp rek danañ ci topp rek Fama Kébé ànd na ak moom jàpp États-Unis nag ñëwaat fi tam jàpp waa Sénégal ku ci nekk rek Fama Kébé jox na la sa wàccuwaay ak sa yéeguwaay moo tax ñëpp déplacé ñëw tey am na ñu jóge ba Mbour ñëw macha allah am na ñu jóge ba Grand Yoff am ñu jóge ba Mbaaw am ñu jóge ba Abdou Diop ku jóge ba Ziguinchor macha allah Casamance jogo borom Kaolack moom dañ ñaan rek géej gi am na ndox baara ñëpp rek ak ma dem ñëpp suñu doom yi ngumba mag yi ndax APR moom benn famille la rek l'union fait la force doo lay jën ndox te Fama yow boo amee rek ñëpp am ndax da ngay liggéey pour social di partager li Macky Sall waxoon moom laa la wax keroog ma ne la yow président buy wax partager yow Kébé yow loolu dalu la kenn du la ci yee yow daf la ci fekk da nga naan rek géej gi am na ndox dañ lay ñaanal nag incha allah Abdoulaye Daouda Diallo mi fi nekk mu gestul ñu Fama Kébé bu baax bu ko gestoo rek ju topp ci moom ñëpp rek dinañ gis seen bopp man la Adja Ami War maa fi jaaroon coordinatrice APR Riyad ma ñëwal fi nag si diaspora jërëjëf Kébé merci. jërëjëf comme ni ngeen ko déggee rek mu ngi noonu Adja Ami War coordinatrice Riyad mu ngi noonu nekk benn gaynde ci ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak la grande coordinatrice ba jàkkaarloog nag benn ndaw bu set loxo ndaw bi xam fi mu jëm ndaw bu bëgg son excellence le président de la République waaye ndaw bi nekk kenn ci Abdoulaye Daouda Diallo ban yëg-yëg nga am ak lan ngay wax Sénégal yëpp tey ci ginnaaw bi nga ñu la boole ci délégation bi nga war a ñëw nag jël parrainage yi nga xam ne mooy MOUSIFCA, mouvement pour l'unité et la solidarité internationale jébal ko ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo prince. mon très cher frère jaar na la. ñu ngi delloo si Ndiaye ça va ci loo nekk. maa ngi nuyu Baara bu baax a baax. di nuyu tamit délégation bi nga xam ne ni ñoo ñëw Fama Kébé yebal leen. vraiment mu nekk la lionne du président Macky Sall. doon kenn ci président Macky Sall. parce que Fama Kébé day wax bu am solo man dama naan bu ñëpp meloon ni Fama defe naa ne Macky Sall du am problème au niveau des États-Unis bu ngeen xoolee jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ak Fama loxom ni mu ciy duggee c'est très important jogo yoo xam nga man mënu ma wax ci sama yaay parce que bu may wax dañ naan lim di sa yaay tax xam nga tey mënoon ngeen a jox ñeneen ñi def ay témoignages mais man sama yaay ji ma jur Fama la tudd sama yaay ji nekk États-Unis Fama la tudd kon Baara tey tooñ ngeen ma trop yàgg jogo mënoon ngeen a bàyyi rek yeneen gars yi wax man moom bañ a ñàkk wax xam nga gars yi li ñuy wax rek putu ba ca poqataanu gëlëm rattakat ba moo koy xam mais xam naa leen a jogo Fama dafa nekk kenn ci Abdoulaye Daouda Diallo
Diallo du question pour dara Ablaye dafa waxoon ne candidat la bi mu waxee loolu Fama gêné wu lool ndax Fama ko xam Fama xam ne élément wu président Macky Sall la te Ablaye Daouda toll na ko foo xam ne nii xamul lu mu koy def donc mu nekkoon lu xawoon métti ci moom mais bi Ablaye Daouda renoncé candidat tamit ci salle bi ñu nekk la ko defee keroog Fama bi mu tëddee dafa nelaw wax dëgg yàlla moom itam mu ànd ci di jàppale ki nga xam ne mooy Amadou Ba ndaw li nga xam ne maanaam Macky Sall moo ko tànn nekk le choix qui rassure nekk le bon choix aussi parce que lii dañ ko jël au sérieux voilà bu ñu dañ ko jël au sérieux parce que jigéen ñi ñoo ci ëpp pour ñu élire Amadou Ba jigéen ñi lañ ci yaakaar pour ñu élire Amadou Ba ndaw ñi lañ ci yaakaar ñun les jeunes te yaakaar naa bu ñu ci jàppee rek def naa ne danañ ko élire. mais moom frère Prince du ma la bàyyi ma tant que man dafa am loo xam ne dafa ma marqué panel te jàpp naa ne war na la marqué. absolument mosuñoo gis ak Fama Kébé loxoom la ñuy gis. gaa ñi tey soo gisee ñu ñëw fii mu dajale 2330 parrain. xoolal loolu ci panel. ba pare xeeb ko 2330 parrain pare xeeb ko te mu leer na la 2300 yooyu bu ngeen xoolee ñi nekk ci panel bi. ñu ngi def liggéey bu colossal. travail bu extrêmement important boo xam ne ñu ngi koy def ci panel bi mais tamit doyut parce que Fama bu ngeen xoolee lu ci bëri mi def ay moyens boppam lay defee. macha allah voilà donc bi ñu déggee ñu ne Ablaye Daouda am na lu mu ñu promettre ñun ñëpp dañ ne nañ ko jox Fama ñun ñëpp ñu toog. defe naa Baara xam nga man xam nga yoo xam nga. donc ñun amul luñ ci soxla ñun bu ñu joxee Fama jox nañ ñëpp. Fama mérito na sax nekk ci conseil bu États-Unis. Fama mérito na plus que conseil technique ci ministère ci conseil économique social et environnemental mais tam ñuy gërëm Ablaye Daouda bu baax a baax. l'homme fort de Bokki Jawee borom Matam ki nga xam ne moo nekk coordinateur département bu Matam dara ñaawut depuis 2008 ñu exécuter ko fi nga xam ne maanaam mooy impôt et domaine Ablaye Daouda Diallo mi muñ ñu dàq ko affecté ko doomam feebaroon mu nekk si ay jafe-jafe yu métti mais teewul mu gëm di jàppale ki nga xam ne mooy le président Macky Sall ba li ko fekk ko ci bu ngay xoolee Ablaye Daouda Diallo nekk na quelqu'un koo xam ne il fait partie parmi les membres fondateurs de l'APR depuis des années mu jënd ay otom di ci def yëkkati xaalisam di ci def yëkkati alam man je connais bien Ibrahima son fils Bara xam ngeen li ñuy wax bu baax a baax xam ngeen ne parti bi nii lañ def pour parti bi taxaw kon waruñoo jékki benn jour rek Ablaye Daouda mel ni yeneen gars yi xaaj comme Mame Boye xaaj comme Aly Ngouille yooyu doxul nañ ñëw ñun ñëpp ñu ànd ku xaaj sax dootul la gis sax voilà comme ni ngeen ko gisee rek ñu ngi ci ànd ak waa Ngexox TV nga xam ne bu ku seetaanoon Ngexox TV rek seetaanoon mu ngi ci actualité mu ngi ci fépp ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di kontaanee di nuyu sunu xarit sunu frère Mouhamadou Lamine Bara waaye di jaajëfal beneen gaynde yeneen jàmbaaru fàkk tëdd jógee ba Ziguinchor daal di teew fi nga xamante ni mooy bésu mouvement pour l'unité et la solidarité internationale indi ay parrainage notre ami notre frère ban témoignage ngay def ci la grande coordinatrice Fama Kébé. voilà maa ngi nuyu mbooloo bi di leen ziar di jox ñëpp seen wàccuwaay du nuyu di remercier Fama Kébé suñu sœur suñu coordinatrice jàmbaar joo xamante ne bàyyiwul kenn xeebul kenn macha allah ñëpp lay taxaw ñëpp lay déglu xeebul kenn di rafetlu aussi liggéey bi tamit macha allah ñu jóge ba Ziguinchor mais yëguñu coono bi parce que bi ma ñëwee jeudi ak léegi chaque jour que jëfee Fama mu ngi may xool woo di ma xool ci lan laa nekk kon man damay am sawarte liggéey ak Fama surtout waa Casamance te li may wax démb mooy sama waxu tey waa Casamance tey am nañ benn innovation mooy que ne Casamance jàmm la soxla Casamance stabilité la soxla parce que boo xoolee 15 ans ci ginnaaw xeex moo fa nekkoon ak histoire te loolu yëpp dañ ko bëgg a jëlee pour ñu mën a jot li suñu kanam te yaakaar nañu liggéey ak Fama liggéey ak monsieur Abdoulaye Daouda Diallo avantage la ci ñun parce que bu ñu leen joxaate réew bi fekk 10 ans ci kanam jeunesse bi doon dem biir géej jeunesse bi doon génn biir Casamance di dem feneen duñ ko defati dinañ mën a toog Casamance am fa liggéey di fa góorgóorlu jàppale fi seen yaay ak seen papa yi ak seen waajur yi kon loolu day nekk avantage boo xamante ni grâce à Fama Kébé dañ yaakaar trop wax dëgg yàlla di rafetlu liggéey ak moom cellule de communication tamit amuñu seen fay parce que wax dëgg yàlla information en temps réel dañu koy jox loolu dañuy gën biir Sénégal fu ñu mën a nekk bi Casamance fu mu gën a reculer te su donc mouvement bi nekk fa actualité da koy dëgg ni mu ko waree kon loolu yëpp dañuy jaajëfal waa cellule de communication di remercier aussi mouvement pour l'unité et la solidarité internationale bu Fama Kébé maa ngi ziar ñëpp di nuyu Fama Kébé. sëñ bi mënoo demee ak noonu ma bëggoon la laaj bu ndaw rek parce que nag bu ñu waxee ñu ne Ziguinchor dafa am borom. waaye waneel bés ni tey ne Ziguinchor kenn moomu ko Mousif Ka mu ngi ci biir mouvement pour l'unité et la solidarité internationale. voilà mais day gën a leeraat sax day gën a leeraat parce que ñun parrainage bi biñ koy yëg yàggul waaye leer na ma ne bu ñu teeloon yëg parrainage bi ñun 1500 personnes mënoon nañ parrainer 1500 personnes parce que nag wax dëgg yàlla affaire yi ñoo ñu xaw a bett tuuti teelu ñoo yëg affaire yi mais quand même jot nañoo góorgóorlu mais waa Casamance yi nag lii ñu wax mooy que ne bu fekkee Fama Kébé soxla nañu na fexe mu ñuy teel a wax ne lii la soxla ci ñun ñu dox ko ba mu mot ñu defal ko ci loolu dañuy gënal parrainage bi lu ñu indi nag xeeb nañ ko donte voilà daf ñu bett mais quand même na góorgóorlu lañ ci grâce
à Bintou Seck aussi tamit muy jàmbaar joo xamante ne bàyyiwul kenn Ziguinchor boole na ñëpp dugal ci biir mouvement bi ngir mouvement bi gën a am doole te grâce à elle aussi tamit au niveau de Ziguinchor taxawal nañ fa beneen mouvement boo beneen panel boo xamante ni pour dooleel mouvement bi la voilà man ma nekk coordinateur bi régional bi Bintou Seck nekk présidente bi ñuy liggéey ensemble bokk ndey bokk baay macha allah ñi ngi ñaan Fama Kébé ak mouvement bi yàlla may ñu dem comme li ñu boole du caaxaan ful la fayda la ñun ñëpp benn famille bi la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lu ñu boole mooy liggéey jàppale son excellence monsieur le président de la république ba Amadou Ba bu mu choisir yàlla mën ko may ndam liggéey mu mun a continuer nit ñi am jàmm nit ñi am salaam nit ñi nekk ci jàmm voilà loolu daal mooy kàddu bi daal. madame Fama Kébé maa ngi fàttaliku bés bu mag ba ngeen organisé woon booba Macky Cap 2024 la foofu ca Mbao mu def liggéey bu rafet nguma Macky sa yëg jërëjëf Diogo Ndiaye maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu Bara Sarr ak borom Ngexox TV di nuyu ñu fi teew ñëpp waaye également di nuyu tamit di balal nuyu aussi tamit soxna Fama Kébé sunu jigéen sunu xarit koo xamante ni dafa bëgg Macky Sall ba jeex tak kenn mësu koo dégg mu wax ju ñaaw wala wax ju njaga sax ci Macky Sall wala ci parti bi mu nekk nit koo xam ne nit ku social la waaye mu nekk nit koo xam ne tamit moom Fama Kébé c'est un exemple à suivre may wax ne Fama Kébé mi ngi def loo xamante ni moom responsable politique APR Benno Bokk Yaakaar yëpp waroon def Fama Kébé da koy def xam nga muy lan mooy Fama Kébé mi ngi téye njabootu Macky Sall Fama Kébé mi ngi téye ay militants yu Macky Sall te pourtant joxuñu ko dara nekk bi États-Unis jiite woon benn mouvement bu ñuy wax CAP 2024 tey léegi mu soppi ko def ko léegi mouvement solidarité internationale FK mu nekk nit koo xamante ne vraiment daal mi ngi seet naa daal mi ngi téye njabootu Macky Sall di leen téye parce que ñëpp xam nañ frustration c'est vrai que bari na waaye moom mi ngi def lépp lu mu mën ci kattanam ci xelam ci alalam ci léppam loo xamante ni mi ngi koy def rek pour téye njabootu Macky Sall yi nga xam si tey vraiment am na si ñoo xam ne am na tey beneen découragement bi kon na Fama Kébé ñun amuñu fayam ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ci taxawaayam ak engagement am ak loyauté bi nga xam ne am na ko envers le président Macky Sall di ñaanal tamit Abdoulaye Daouda Diallo président vraiment tamit ci yéene bi nga xam ne am na ko ci mouvement bi ci liggéey bi nga xam ne si tamit moom mi ngi koy defal son excellence président Macky mais tamit di ko defal tamit Sénégal parce que Abdoulaye Daouda Diallo tamit dafa nekk nit koo xam ne tamit c'est un homme de confiance du président Macky Sall ak lu mën a xew kon nag ñi ngi ñaanal tamit suñu candidat 2024 muy Amadou Ba nga xamante ni président Macky Sall moom moo ko tànn ndax tànn yombul kon nag Amadou Ba li nga koy ñaanal mooy 2024 yàlla may ko ndam lu set wicc premier tour incha allah rabbi Diogo Ndiaye loolu la am lu wax. merci beaucoup Ngouma Macky ba léegi rek ñu ngi ci conseil économique social et environnemental jàmbaaru fàkk tëdd gi ci mouvement pour l'unité et la solidarité internationale indi ay parrainage ñu war a jàppale ki nga xamante ni mooy le président Amadou Ba yara jàppale ki nga xam ne mooy la grande coordinatrice madame Fama Kébé madame Tara. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu waa Ngexox TV ñëpp macha allah di nuyu délégation bi nga xamante ne moo fi teewal madame la coordonnatrice Fama Kébé di rafetlu wax dëgg yàlla jotaay bi di am contentement nag lool ci li nga xamante ne moom la ñu moo ñu fi tax a daje tey muy andi suñu parrainage fas yéene koo jébbal monsieur le ministre di ñaan yàlla rek nag yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ñu sutura di am contentement nag ci madame la coordonnatrice Fama Kébé di wax rek ni man tout le temps rek du ma tàyyi di ko encourager parce que jàmbaar la ku boot ay mouvement ay groupement de femmes wax dëgg yàlla di jàppale femmes yi ci seen développement ci seen avancement loolu dañ koy wax ngàcci ngalaama moom di wax rek ni ñun moom duñu mës a tàyyi muy guddi muy bëccëg muy taw muy naaj heure bu ñu soxlaa dinañ nekk ci disponibilité am ndaxte moom moo ñu ko wan ndax nit koo xamante ne yombul tout le temps bu la déggul mu ngi xool ci loo nekk kooku bés bu amee nomba tànk du fàtte kenn ñu ñaan yàlla nag yàlla na ko yàlla may ay nomba tànk parce que nag mérito na ko yàgg na jël alalam di ko def ci li nga xamante ne mooy parti bi di jàppale ay femmes di jàppale ay jeunes man dama cee teg sama bët ndax du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma yàlla di wax nag l'union fait la force nañu xàccandoo dóorandoo jàppalante dooleel ki nga xamante ne
ne mooy madame la coordonnatrice Fama Kébé yàlla defal ñu ndam defal ñu sutura ci barke Nabi Moustapha. mouvement boobu muy pour l'unité et la solidarité internationale ñu ngi waajal bés bu rëy bi nga xam ne ci la ñu war a nag ngénte li nga xam ne mooy mouvement pour l'unité et la solidarité internationale diaspora bi nañ ko yëg sa taxtu Sédhiou Serekunda ba Ziguinchor Kosma Diaroumbe jaar fa New York Joolaya Louga ak Linguère ku nekk xam ne fan moo xew muy maison de parti foofu nga xam ne mooy Mermoz ci siège ba ñoom fa la ñu war a mën a dajee nag njukkal jàmbaaru fàkk tëdd gi waaye liggéey bi continuer ba nga xam ne ndam li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci ñun ñu jox ko son excellence le président de la république mu teg ko ci Amadou Ba moom mooy borom dënn bu yaatu bi borom xol bu rafet bi muy son excellence comme gars yi ni ñu koy waxee rek xale bi juddu après l'indépendance def fi lu kenn deful te ku def lu kenn deful baaraam joxoñ na la kooku mooy borom TER mooy borom DER mooy borom Airbus 330 Neo mooy borom carte d'égalité de chance mooy borom bourse de sécurité familiale kooku mooy son excellence le président de la république joxoñal ñu kan le 117 muy Amadou Ba waaye tey ñu ñëw jël parrainage yi jébal ko ki nga xam ne mooy président conseil économique social et environnemental monsieur Abdoulaye Daouda Diallo. waa Ngeko TV maa ngi leen di nuyu man la Awa Sarr di gërëm di rafetlu jotaay bi inauzu billahi mina seytaani rajim ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin di rafetlu lu ñu fi indi tey muy kan coow li kan la Ajaratu Fama Kébé di doomi Lobet Fall di ku baax ndax ku sa baay baax nga baax def lu teraanga démb dama wax sama jëkkër mu ne ma Awa est-ce que xam nga fi ngay dem ma ne ko doomi Lobet Fall moo ma doon woo téléphone mu ne ma ko ba ñuy indi géej Lobet Fall sama sëriñ 9 la ko jox boobu yàgg na de taay Abdou Diouf xaw ma yàgg na mu ne ma papay Fama 9 lañ jox moo ko sama jëkkër sëriñam kon Fama li ñuy wax yëpp waxaat la rek lu Olof Njaay di wax ku def dégg ku deful doo dégg te coow li yéen nag bu ñu gërëmee Fama ba pare coow li jógo mii laay gërëm ak Baara ak Ngumba ñi yore mouvement Fama bi parce que man mii du ma wax bu ma waxee balaa may dugaat yàllaa xam mais Fama xoolul loolu te ki tax ma xam ko magam muy Abadi Fall laa njëkk a xam mu présenté ma Fama mais Fama yëg-yëg bu mu yëg doomu aadama man booba mayul dara rek yëg ma su la gisul na la nemmeeku ni ko madame Tra wax fonk ñëpp yaay yi ñu mama asukan ñoom daf ñu bëgg daal bu ñu bëggee léegi famille lañ parce que dañu def benn mu jëg ñu def ko ñaar mu jëg ñu tey ñett ba ñeent kon coow li Fama la ak yéen ñi seq ak moom yéen Baara parce que Baara damay voyager ba ñoom mbaato ma déglu sama portable aw ma connexion wala mu coupé mais su ma taalee groupe bi Fama da xam li xew si dëkk bi yëpp kon grâce à Baara ngay liggéey bu mucc ayib parce que boo wéetee sa yaa ngi déglu groupe bi di nga xam ne rek président Macky Sall moo ñu boole te ñu am lu kenn amul nag te ku amul lu kenn amul di nga def lu kenn deful li ñu def nii du dara indi parrainage ak ànd bi dëggu ba Fama am ndam loolu moo am solo ñu bañ a wax rek ci làmmeñ nañ ko jëfee man moom li nga xam ne duma ko jëfee duma ko wax moo tax sama wax bëriwul man dama am ngëm-ngëm tey dañuy ñëw pour jàppale Fama waaye ka nekk sa gox même bu dee 10 personnes si na nga ko ànd ak Fama ñëw jàppale mouvement bi yéen ñëpp loolu laa leen di ñaan parce que bu dee nit na leen di def dara moo tax ko moom yàgg na di defal président te kenn mësu ko si fekk Abdoulaye Daouda Diallo au conseil ñëw jàppale ko taxawu ko kon boobu ñun ay gaynde lañu wane suñu bopp waxaat parce que am na ñu war a wax mais daal li ma leen di ñaan boo leen nit yow la bul ko faxastal dañu téye fu la fayda am jom di si dëggu ma gënal saa yi ànd te dëgguwuñu wasalaam ngeen jéggal ma di nuyu ñëpp di nuyu waa Casamance di fàttaliku nag coow li ñun la ku nekk da ngay xam bés bu ne bés la bési Fama bi nag tey jàmbaari Fama yi le 6 janvier ñu xam lan la jigéen ñi mën lan la waa Kaolack mën lan la waa Ngeko mën waa Kër Massar waa Fama waa Malika waa Grand Yoff ànd ak suñu délégation waa Mbaaw ñëpp waa Guédiawaye Ngeko ñu def gëm nag mën daal lu ñu def te amul gëm-gëm man vraiment bokk ma yal nañu yàlla may ndam yàlla musal ñu si cat ñu ñaan 2024 ñu jël ndam bi yal na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci beneen jàmbaaru fàkk tëdd beneen jeune dynamique beneen jeune engagé ku bëgg la grande coordonnatrice Fama Kébé bu ma gisee Ibou Dem gis naa Thier Casa Thier Diaspora di koy nuyu bu baax moom itamit nekk jàmbaar di nuyu
nuyu sunu xarit Akon Junior borom Gana moom itamit ku ko xam ko ci Benno Booloo Bëggante di nuyu suñu yaay booy moom itamit Mama Assou Kane participé na ci li nga xam ne mooy parrainage nekk foofu ci États-Unis nekk yaayu Fama Kébé waaye di nuyu waa États-Unis d'Amérique yëpp Akon Junior tey daal allo di nuyu képp koo xamante ne rek tey def nga déplacement nga ñëw fii ma ñëw nag ci beneen jàmbaaru fàkk tëdd Ibou Deme nekk un jeune yow Mousifka mouvement pour l'unité et la solidarité internationale tax na ngeen déplacé wu dem ba Gambie ñun ñoo fa dajee woon Modou. waaw Diogo merci beaucoup ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñoo ngi nuyu Fama Kébé di masawu coono ñi nga xam ne ñëw nañ tey si jotaay bi yëpp surtout ñu jógee Ziguinchor nord ak sud ñëpp ñëw nañ kenn desul kontaan nañ trop ba diaspora bi ñoo ngi leen nuyu ñoo ngi nuyu suñu copain Thier Kaza Thier ñoo la nekkal fii tey ñoo la fi teewal mais suñu xel yëpp a ngi si yow tey comme ni ko ñëpp waxee rek kontaan nañ ba fu mbégte yam xam nga affaire bi tey retrouvaille la dañ doon déggante ci groupe WhatsApp rek mais tey lii retrouvaille la ñu bëri gis naa leen fii dañ doon déggante WhatsApp xamante nañ en tout cas kontaan nañ daal. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ziar ñëpp gannaaw loolu damay remercier Bara Sarr borom Ngexox TV di ñaan site bi yàlla dem ba nekk télévision Bara Sarr ngay dégg PDG. di nuyu baax encore Fama Kébé madame la coordinatrice ñu ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm waat bu baax a baax lépp lu mu bëgg yóot rek yàlla na ko sërëm borom yombalal nit ku baax la nit ku yiw la ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. gërëm nag jàmbaaru fàkkte di jàmbaaru la grande coordinatrice Fama Kébé su may wax noonu nag xel day daj ci ñi nga xamante ne ñu ngi foofu ci Congo ku ci mel ni Thiaw Abdoulaye jàmbaaru fàkkte la Abdoulaye Thiaw kenn du moom ci bëgg son excellence le président de la république waaye comme ni ñu koy waxee rek chaque fois ñi dañuy nekk fële Mousifka mu ngi fépp Mousifka boo demee Ghana yaa nga fa fekk ñoom Yacine Mbodj boo fa demee da nga ko fekk ñoom Billy Maki waaye boo fa demee da nga ko fekk ñoom Akon Junior comme ni ma ko waxee waaye boo demee fële nga xam ne mooy Argentine da nga fa fekk ñoom doyen Ndiogou Samb nga xam ne ci xalaatam ci pertinence am ñoom Malou waa Bénin ak ñoom Lopez vraiment ñekk ñoo xamante ne ay jàmbaar la ñu nekk waaye tonton Youssouf Sylla nekk moom itamit jàmbaar Mama Poul mu ngi noonu suñu yaay Maymuna Ndiaye kooku nekk jàmbaaru fàkk tëdd tey nekk di def liggéey bu rafet liggéey bu am solo di defar Maman Africa kenn du moom waaw Ndeye Fatou Camara zéro stress jàmbaaru fàkk tëdd yëpp ñu ngi ñuy déglu di ñu bàyyi xel ñoom Mame Antia Dramé vraiment ci Benno Booloo Bëggante kenn du son excellence waaye kenn du la grande coordinatrice Fama Kébé di ko sant di ko gërëm ci initiative bi nga xam ne mu ngi koy def waaye ci solidarité bi nga xam ne mu ngi koy def ndax tabaski ñu nag la grande coordinatrice Fama Kébé la tam xarit ñu nag moom korité ñu ngi ak moom gàmm ñu ngi ak moom màggal mu ngi ak moom muy jël alalam ndax alal ni mu saxee ci kol nga koy jël di ko jox ci jaamu yàlla yi Bara Sarr mën na ma seede Prince mën na ma seede ak ñeneen yi nga xamante ñu ngi ci panel bi vraiment mu ngi def li ko war te ku def li la war nag am li la wër lépp lu ñuy wax ci être soxna c'est un jeu d'œuvre une somme de valeur que toute femme doit monter pièce par pièce quel que soit votre statut di leen di jaajëfal date bu baax bi nag mooy le 6 yéen a ko dégg le 6 na ñëpp mobiliser ñu wàccee nag foofu nga xam ne mooy Mermoz son excellence xam ne gayndeem gi mu ngi nii yeewu na muy la grande coordinatrice Fama Kébé merci beaucoup. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.